njariñ loolu sëñ bi indi na ko ci ay barab indi na ko fu bari téere gaa yu baax it bari na ci lool. njariñ lu siiw la mooy bis bi jëkk ci weeru tamxarit nee na ku ci bind bismillahi rahmaani rahim 113 téeméer yoon ak fukk ak ñett daat koy takk yàlla dana ko musal ci lépp lu bon, lépp lu ñu taamuwut mook waa këram li fekk ña ngay dund. yaa basmala 113 ci bis bi njëkk ci weeru tamxarit. téere boobu ñu daa faral di tudd muy téereb kanzun najaaxi wa surur indi na fa it ne bis bi njëkk ci weeru tamxarit muy suba ku ci jàng rek ayatul kursi 360 yoon 360 yoon bu ci nekk nag day ànd ak basmala benn yoon. loolu nee na ku ko def yàlla dana ko musal ci seytaane ci at ma. nee na kaaraange gu am doole la ci seytaane. teg na ci sax ni wa fiha min al fawaid ma la yuaddu wala yuhadd. loolu day ku ko def bari na ay njariñ lool yoo xam ne mëneesu koo takk mëneesu koo lim. ayatul kursi nga jàng ko 360 bis bi njëkk ci weeru tamxarit.